أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما كثيرا. أحمد الله تعالى ونشكره الذي بكل شيء عليم، الذي خلق الإنسان وعلمه ما لم يعلم. كما نصلي على نبيه ورسوله محمد الهادي الأمين الذي أنقذنا بإذن الله من ظلم الجهل إلى نور العلم، حيث حثنا على تعلم العلم ولو بالسين حديث، وعلى آله وأمته أجمعين وكل من اقتفى آثاره وسنته بطريق التعلم والتعليم إلى يوم يبعثون. أما بعد، yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba nu sakkoo muslu ci sunu boroom mu musal ñu ci seytaane, dellu it tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonenteem ba sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi koy cantuk làmmiñ ak cantuk jëf moom sunu boroom bi nga xam ne lépp lu ne na mu newe xam na ko, bind nit xamal ko lu mu xamul, dellu julli ci yonenteem ba sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gindi jullit ñëpp, ki nga xam ne mooy al amin, ki nga xam ne it bi idnillahi ci digalu suñu boroom mooy ki nga xam ne moo xettali jaam ñi, xettali jullit ñi, musal leen ci lëndamuk réer, génn leen ci bi maana jëme leen ci leeruk xam-xam. moom mi nga xam ne it ñaaxe ne dellu ñaaxe, waaye ñaaxe lu bare bare it bokk na ci luy tegtale loolu wax na ni taallumul ilmi wala bisin. dellu julli it ci mboolem waa këram, mboolem aw xeetam, aw ñañam ñëpp rek, ak képp koo xam ne dox na ci ay tànkam, dox na ci mboor ma mu xàlloon xencu ak ngiram ci yoonu jàng ak jàngale bakka rek saa di taxaw. ginnaaw bu loolu jàllee, lii di ab jotaay boo xam ni mu ngi tudd al ilmu wa sharafuhu, maanaam xam-xam ak tedd ngaam. ñu jagleel ko xam-xam ak tedd ngaam. tey jii nag di jotaay bu njëkk, kon am muqaddima rek lay doon boo xam ne it ci kàttanu sunu boroom danañ ci ñëwaale ci taarifu al ilmu mooy lan. waaye it balaa loolu ñu xam ni mawdu bi ñuy traité te mooy thème bi thème la boo xam ne bu am solo la. jamono ji it mënu koo ñàkk, mawdu diine la it, mën nañu wax ni juz'un la yatajazza'u min al ajza ad diiniya al épistémologiya. waaye it laalaale ci al bu'd al ijtimaai, ndax bari société da koy soxla. mu ko waxee xam-xam monde bépp ko soxla, waaye rawatina jullit ñi. mawdu la boo xam ne ñëpp ko soxla lañu cay traité, waaye rawatina jullit ñi. ñu fas yéene it ci kàttanu sunu boroom traité ko traité woo xam ni duñ ca guddal lenn luy lëndamal it duñ ko jege, nu mu gën a yombe rek incha allah ñu leen ko fas defe, ndax comprendre gi nu comprendre wuruuf yi nga xam ne moom la jamono ji dund. toll na foo xam ne lu baax na, waaye nit ña day mel ne xëy na da nga dul wax ni, xëy na da nga naan jote leen ko muyut wala nu mu fa demee dal, waaye lu gudd ñu tayal ca. moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu téeréem ja loolu la ca doon wax. fekk naa ñu bind lu am solo, waaye guddal ka tax na ñu tongu téere yooyee. moo tax daanaka lu baree bari da koy wattandiku di tënk rek di yombalal. lii nag méthode boobu lan ci fas yéene doxale. di ñaan suñu borom it mu kàttanal ñu ban taxawee ko nañ ko bëggee, mën na ko, yomb na ko, yàlla na ko def. fi ñuy tàmbali ak yéen tey danañ xam-xam ci jëmmam mooy lan. kon jotaay bi loolu lañ ciy xam, su beneen yoonee ñu jàll ci leneen. xam-xam boobu nag rab di ko wax al ilm. boo ci taxawee danañ wax alima, di wax yaalamu, di wax ilman. kon ci ilmu la jóge, ñuy wax alima, di wax yaalamu, di wax ilman. baat la boo xam ne dafay jalgati baa su fekkee ni ñoo ngi ca nangu, ñoo ngi ca nam mu xam dara ca na mu nekkee ca dëgg-dëgg.
xam mbir mi ni mu nekkee ci dëgg-dëgg idraku shay'i ala xaqiqatihi. ci beneen wax it mën nga ni wax ne mooy safaanub réer, mooy contraire ub réer. li koy firneel waxi suñ borom maanaam lu mel noonu ñëw na ci alquran. suñ borom wax ne wa huwa bi kulli shay'in alim, wa huwa bi kulli shay'in alim. léeg-léegi mën naa jalgati min, waaye su boobaa fa mu koy jalgatee mooy suñ ca nammee ak ràññale. mën naa bañ a doonate xam waaye ràññale, comme li suñ borom wax ni wallahu ya'lamu al mufsida min al muslihi. foofu ràññale day firi. ci istilaax nag niñ koy tuddee, niñ koy waxee, mën nañu wax ni ci déggnuk ñenn ay lu bare bare ci ay vérité ak ay gisin, ay nazariyaat, wala lu bare bari ci ay principe, ay mabadi ak ay règle yoo xam ne ci biir principe yooyu ak règle yooyu ci la ñuy mën a sharxo li nga xam ne, inspiré li nga xam ne moom mooy phénomène monde bi. mën a leeral it relation yi nga xam ne moo dox ci seen diggante, jàppalante, jàpp gi am, yaani al alaqat allati tarbituha ba'duha bi ba'd, ci lañ koy mën a xamee. ni ko noonu it am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ni xam-xam niñ ko déggee baatum ilmu daanaka mën nga ne wax ni du soreek nañ ko taarifee léegi ca lughatan, mooy rek maarifa rek, maanaam xam mbir mi nga xam ne mooy safaanu bu réer. comme al-Jarjaani moom ca wax jadani al ilmu al i'tiqaadu al jaazim al mutaabiq lil waaqi', xam mbir mi lim nekkee dëgg-dëgg. kon Jarjaani moom loolu la gis. en même temps it am na ñenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ni dañuy jàpp ne xam-xam moom mooy rek li nga xam ni moom la yàlla borom bi subhanahu wa taala wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci rek lu aju ca ay leeral, ay digle gi tere. maanaam yàlla wàcce suñu sallallahu alayhi wa sallam dong ci min al bayyinaati wal huda, loolu képp mooy xam-xam. kon nag ñoom day mel ni déggin woowu xaw naa xat tuuti, waaye rek ala kulli haal aw déggin la. bu dee ñi nga xam ne ñooy sufiyanke yi nag, mutasawwifuun yi, ñoom it am nañ ci seenu déggin, ndax ñoom dañuy wax al ilmu, xam-xam jublu ca ragal sunu boroom subhanahu wa taala, al xashya. nga xam ca ñoom dañuy wax boroom xam-xam jublu ca ka nga xam ni moom moo melowoo ak ragal sunu boroom, maanaam ki nga xam ni moom moo ragal sunu boroom subhanahu wa taala, kooku la ñuy jàppee ab xam-xam ca ñoom. nga xam ni ki nga xam ni dafay xam maarifatul ubudiyya bi maana ak rububiyya ak kit yoonu, yaani tariqul ibada. al imam ash-Shafi'i wax na ko ne al ilmu huwa maarifatul ubudiyya wa rububiyya wa tariqul ibada. kon loolu mooy déggin bi nga xam ne, wala déggin yi nga xam ne am na ci tekki baatu xam-xam. donte it xëy na mën na koo ëpp, waaye niñ leen ko junjee woon, daw gi nuy daw ci ak guddal. kon daal xam-xam ak ngoog buñ ko bëggee xam le ni leen ko waxee, ñëw nañ ci baat bi, ñëwit ci li ñu tuddee al istilaax lañ ca jublu. te foofu it ngeen seetlu na gis ngeen fa ay wuute yoo xam ne jot naa am ci woroom xam-xam yi du wuute ca. kon dañuy taxaw ni foofu ba beneen yoon insha allah. mel na ni liñ jagleel jotaay bi ci waxtu mat na, ñu taxaw ni foofu rek ba beneen ñu fas ñëw nag ci xam-xam, importance bi nga xam ni am na ko ci wàllu yëpp nag, maanaam ci wàllu aljanib ar-ruuxi, waaye it ci aljanib al-maddi. ndax ni ma koy tuddee rek damay wax ni xam-xam, maanaam alxayaat ar-ruuxiya wal maddiya la ibaratun an qitaarin wal ilmu yani saaiquhu. ay naam, diineek lépp lu aju ci wàllu jaamu yàlla daanaka da nga gis ni ñoom it dañuy loru jëm ci xam-xam, faw mënuñu koo ñàkk. danañ ci ñëw mu gën a yaatu. ni ko noonu it ki nga xam ne mooy bëgg dund addunaam, bëgg am adduna gu jàkk gi, noonu it ñoom fa li ñuy rawante en même temps. moo tax daal boo seet da ngay gis ne ñaari côté yëpp mën ngaa wax ni terrain la boo xam ni
xam-xam mooy sa fóor ba waaw bu ca ñàkkee rek du dem waaw ki dund yàlla bu ca xam-xam rafle woo du dem ci soxla adduna it bu ca génnee xam-xam du dem moo tax ma tëggee ko noonu ne al xayaat ar ruxiya wal maddiya la ibaratun an يعني عن قطار والعلم سائق kon yàlla na sunu borom jégal leen nangul leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu